bismillah barki borom Tuubaa ba léegi ci sunu jotaayu xare Karbala ñu toll ci jotaayu juróom-benneel bi jotaayu juróomeel bi li ñu weesoon mooy bi nga xamee ni Muslim ibnu Aqil jëli nañ ko ba indil ko Ubaydullah ibnu Ziyad dafa daldi sàkku ci Abdurrahman ngir mu bindal ko lettre kat yónnee ko Xuseyn ngir bu mu ñëw waa Kuufa war nañu ko Abdurrahman def na loola bind na ab lettre yónnee ko Xuseyn waaye ñi ngi dale tey jii ci génn ko Xuseyn ca Màkka Xuseyn bi muy génn Màkka ngir dem Kuufa mbooleem kuy kilifa rek ca Hijaas nanguwul woon Xuseyn génn foofee di Màkka Ibnu Abbas nee na ko bu fekkoon ni sax ñoom dañoo rey seen kilifa ba noppi woo la bu boobaa nga mën a dem waaye fii ak seen kilifa ngay dund boo demee kët daan la rey Xuseyn ne ko walla te nga dem sax kon Yaman boo munta bañ a génn ba munoo bañ a génn nga dem Yaman say taalibe bàyyi nga fa waaye Xuseyn dani ko baax na dinaa listixaar ba xam lan lay gis Muhammad ibnu Anafiya moom rakkam la doomu Seydina Aliyun la ni ko man daal wax dëgg yàlla génn gi moom gisuma ko bu ma sañoon doo génn ndax d'accorduma ci génn gi moom nag daal di téye njabootam ni ko sama njaboot gi nag moom dinaa leen téye ndax bugguma nga dem ñu rey la ba noppi reyal leen ndax amul sens naam ba luñ mën a am ci àdduna yaanu ko gënal waaye nag du am sens nga dem ànd ak ñoom ñuy lay rey te di leen reyaale Ibnu Omar moom da ko daldi dab diirum ñetti fan moom doxub ñetti fan la ko dab rek ngir Xuseyn toog bañ a dem na ba ni ko wallaahi bu ma mënoon a xeex yow fii ba doo dem waaye dama xam ne bu ma ko defee danañ ma yeddaal la moo tax duma ko mën waaye kon danaa ko def rek ndax ba doo dem noonu nag la Xuseyn def génn ci bisub juróom-ñetteelu fan ci Zulhijja mooy weeru tabaski ci atum juróom-benn fukk ginnaaw gàddaay gi ànd ak njabootam jublu Kuufa mbooloo mi jóge woon Kuufa nag ñi ngi tolloon ci juróom-benn fukk ñoom tamit ànd nañu ko Xuseyn ci yoon woowe Xuseyn wàññi na karaw gi wër Kaaba ga te jublu aw yoonam waaye ci yoon wi la dajeek Farasdaq ni ko ana nit ñi ci lu ñu ne mu ne ko nit ñi ne seen xol ak seen lépp yow mii lañu àndal waaye nag seeni jaasi ci Bani Umayya la àndal waaye terewul Xuseyn moom dox wéy rek mboolem doxi arab yi fu mu fi romb rek ay nit topp ko ànd ak moom yoonam woowee bis bi mu génnee Màkka nag ci suba ga ci lañu rey Muslim ibnu Aqil mooy bisub yawmu Arafa waaye ci aw yoonam mu sori lool bi mu doxee ba sori ci la dajeek lettre bi koy wax ni ko rey nan Muslim ibnu Aqil te waa Kuufa kët wor nañu ko ci la dajale nag mboolem ko ànd nag moom ni leen man ngeen a wëlbatiku te xam ni fa nu jëmoon kët ñooña wor nañu ci la waa Banu Aqil mbokki Muslim ibnu Aqil yooyu daldi taxaw temm ci ni day faw ñu àgg ba Kuufa sunu deretu mbokk mii day faw ñu jot ko mbaa kon danañu ñam ñun kët loolee mu ñam terewul Xuseyn bi mu àggalee aw yoonam ba àgg ci dëkk bu naan Xajaar ci la leeralaat mbooloom ñu ànd ni leen dëkk ba ñu jëmoon day ñoom war nañu ñu kon nag fi mu toll nii kenn ku ci ne rek xolaatal sa bopp bu dee man ngaa wëlbatiku dara tënku la ci nga wëlbatiku ñay wëlbatiku daldi wëlbatiku waaye terewul ñi waroon a ànd ak Xuseyn itam daldi ànd ak Xuseyn fanaan foofee ca fajar ci la wax xale yi nga xam ne ñoom laa doon ñu root ndox mu bare bari ngir lu nu mën a yóbbaale ci yoon wi Xuseyn daldi wéyalewaat aw yoonam waaye ba mu àggee ca dëkk ba naan Siraaf foofee la dajeek noonu yi foofee la dajeek armée ibnu Ziyad bi nga xam ne junniy faris la junniy ñu war ci seen njiit Harb ibnu Yazid ci waxtu tisbaar nag ci la ñëw jàkkaarloo ko Xuseyn ginnaaw bi Xuseyn digal na ñi mu àndal ñu root daldi wëgg fas yi nga xam ne ñoom lañ yor ñoom Xuseyn daldi wëggaale itam fas yi nga xam ne ñoom la armée bi yor nga xam ne junniy fas lañu ndax junniy faris la Xuseyn daldi leen di baalu àq ci ñëw gi nga xam ne ñëw na ko ba noppi nag daldi ne Harb nu ngeen di def julli gi dangeen di julli ak seen mbooloo ñu ne ñu julli ak suñu mbooloo walla Harb ni ko déedéet yow yaay kilifa gi jiiteel ñaari mbooloo yépp
li nga xam ne nag moo ci topp des na ko jotal bu subaa incha allahu rabbana taala jërë ngeen jëf